asalaamaaleykum mbokki tey day ñëw pour woon leen vendredi Touba naka lay mel maanaam ajjuma si biir Touba naka lay mel mbokk yi lu doy waar lu yéeme ngi noonu képp koo xam ne xamu ko ajjuma Touba naka lay mel wala bu fekkee ne mosoo gis ajjuma Touba naka lay mel toppal vidéo bi jusqu'à la fin voilà tey nag dañ leen résumé étape par étape ajjuma Touba naka la mel fii si dëkk bu sell bii di li nga xam ne moo di Touba Mbacké mbokk yi ñu ngi noonu si biir oto bi di jàkkaroog Lamp Fall Babul Mouridina léegi voilà ñu ngi noonu si yoon bi voilà heure bi nag maanaam yoon bi léeg-léeg day xaw a xat tuuti. wala gi ngeen yoon bi voilà ñu ngi noonu daanaka jege nan buntu jumaa ji daanaka presque rek ñu ngi noonu waaw léegi ñu xool fu ñu droite léegi wàcc na ñu ngi nii jàkkaroog kooku mooy Ndereng Pël Fuuta kooku mooy Sini Sang Diop voilà mbokk yi képp koo xam ne nag xamu ko ajjuma Touba nu mel je vous invite nga jël benn jour wala bu fekkee nekkoo Touba nga jël benn jour nga ñëw nga xoolal ko sa bopp parce que ajjuma Touba nu mel c'est incroyable pour ñu taxaw fii di leen ko expliquer waaw mën nañ fa fanaan waaw képp koo xam gisuloo ko sa bopp daal li ñu am na yu bari yoo xam ne ñu ko wax si vidéo bi mais yooyu yaa koy mën a gisal sa bopp macha allah les gars yi noonu ci commencé seen travaux bi nga xam ne si Mouhamadou Mountakha Mbacké voilà tegoon na xeer bi voilà liggéey baa ngi noonu commencé na mbokk nag jumaa ji nag dafa am ay étape am koro yoo xam ne moom boo si doo dox naaj am naaj boo xam boo heure boo doo xam nag da ngay daw mais secret mooy koro yu blanc yi boo si jaar man ngaa bañ a lii man ngaa bañ a def dara. gis ngeen ñii sax ñu ngi mujj di obligé di sol seen daal ndax tàng mu tàng leer moom naaj bi dafay tàng jër yow sama gars yi man rek gisoo leen ku nekk ña ma ngi xool yoon bu mu jaar ndax naaj bu mu tàng mais secret mu lelam mooy voilà koro yu blanc yi boo si taxawee doo yëg naaj gis ngeen gars yi dañuy préparé pour prière bi pour julli ajuma bi yéen ko gisoon doon noonu maanaam képp koo xam ne daal amoo ko paas màkk bu la neexee boo ñëwee Tuubaa daal mel ne yaa ngi màkk moom macha allah loolu moom Ahmadou Bamba kenn la gis ngeen voilà gis ngeen rond-point bi ni mu yànjee ni mu taaroo voilà foofu mooy Daaray Kaamil léegi ñu dem xool Daaray Kaamil ak visite bi naka lay mel li nga xam moo di jour ajuma jour yëpp am na visite mais ajuma desee rawat léegi ñu ngi noonu di dox di jëm Daaray Kaamil voilà Daaray Kaamil nag képp koo xam ne nag après dinañ ko waxaale si biir vidéo bi ñi nga xam ne journaliste wala ay visiteur voilà Daaray Kaamil ma ngi noonu wala ñi nga xam ne maam dañoo ñëw pour bëgg a def visite totale Daaray Kaamil kese voilà information après de la woon fak nag ngay def ba am ko ñu ngi noonu dugg nañ si biir Daaray Kaamil ñu ngi noonu léegi ñu ngi noonu di dugg si biir Daaray Kaamil yéen ñi ñëpp dañuy ñu bari dañ jógee dëkk ak dëkk ñëw di def ay visite wala yaakaar jaam ñaa ngi noonu voilà ñu ngi noonu si biir Daaray Kaamil gis nga maa ngi noonu di xool bibliothèque yi numéro par numéro étape par étape
après dañ wax ki nga xam ne maam journaliste la wala visiteur boo xam ne koo xam dafa bëgg a visiter daara kaamil kese naka lay def voilà wala yan yoon lay jaar pour visiter yi yëpp parce que visite bi tamit dafa am ay limites am na port yoo xam ne duñ ko mën a tijji mais ki nga xam ne dafa jógee dëkk ak dëkk wala réew ak réew ñëw pour visiter daara kaamil kooku voilà après ñoom bu luwee den ko tijji alfaatihu shaali alxaatihu shaali léegi nag fii nii nag fi la maam fii nii ab leen la ko si biir vidéo bi yéen nga gisandoo noonu maam histoire yëpp daanaka boo xoolee dañ koy résumé def ko fii nii waaw yéen a gisandoo maam Mouhamadou Maram ak njabootam voilà même yi sax bu fekkee ne ñëw nga am na ñu nekk foofu nag ñoo xam ne dañ ko photocopier ki nga xam ne bëgg na ko yóbbu këram wala mu bëgg kaa soo def ko këram moom it dañ koy jox accès pour photocopie pour mu yóbbu ko maam Maharam Mbacke voilà boo doon xoolee maam Bale après si biir vidéo sax dina am koo xam ne dina ñëw def ay petit leeral waaw si maam Maram ak njabootam voilà boo doon xoolee jumaay Tuubaa bi ñu koy doog a fondé yéen a koy gisandoo noonu li nga xam ne noonu la meloon mu nekk image yu exceptionnel voilà fii daal képp koo xam ne maam ñëw na fi soxol dina sedd voilà ñoo nekk noonu di xool voilà njabootu maam Maram ak njaboot maam waaw histoire bi nag boo ko liiree si nga xamee nag maam Tijaan ak murit amut ñëpp benn la maam tabal bi boo jëlee sa temps nga liir ko maam dañ ko def def na nga traduction en français def ko traduction li nga xam ne moo di en arabe léegi képp koo xam ne moom jël nga sa décision jël nga sa temps nga liir ko di nga xam ne Touba maam du moins comment dire Tijaan ak murit amut ñëpp benn la voilà parce que fii maam xeet yëpp ñëpp la mboole ku nekk ak ku nekk maam sa maamaatam kuy maamaatam loolu lépp voilà boobu léegi da nga xam léegi xaaral ñu am ku ñu après di am ku koo xam ne dina ñëw sax si biir vidéo bi pour leeral voilà léegi ñu bàyyi ko mu def pour petit leeral tànn si ñeent ki si njëkk mooy maam Balla wala président maam Abdou Sow maam Thierno Sow maam Balla Aïssa mi mooy waajur maam Mor Anta Sali maam Mor Anta Sali Mbacke mooy waajur Serigne Touba ñëw fii maam Amadou Sow Bousso mooy waajur maam Asawala Mbacke maam Asawala mooy waajur maam Diarra Bousso maam Diarra Bousso mooy waajur Serigne Touba am na ku ma laajoon lu tax Serigne Touba ñëw fi ñaari yoon ma ne ko am kër papa di nga am kër yaay Sëñ Tuubaa côté papaam fii la jóge côté yaayam fii la jóge nga ñëw fii wala Sëñ Tuubaa nii ak maam Jaara nii ñoom ñaari bokk ak maam fii nga ñëw maam Thierno Furi Mata moom ñaari leer la moo ñaari frère fii moo jur maam Mati Joosi Mbàkke ak Xari Mbàkke maam Mati Joosi Mbàkke moo jur maam Ousmane Si Ousmane Si am ci Alaaji Malick Si Alaaji Malick Si am ci Serigne Mansour Si bal xaw mi ki toog xalif général day Tijaan kii mooy bàyyi kii juróom-ñeenti weer la toog ci xalifa Tijaan mu nelaw yàgg mu amaat ci Serigne Abdou Aziz Si Dabakh bu nga fii mu amaat ci Serigne Habib Si bu mag di ñëw fii maam Xari Mbàkke nii ak Ngañ Xari Mbàkke ak maam Asawaan ak maam Mor Anta Sali ay doomi ndey lañu kon Tijaan gis nga ñuy commencé rabante foofu nga ñëw maam Xari Mbàkke moo jur Ngañ Xari Mbàkke Ngañ Xari Mbàkke moo jur maam si bétu ñam te maam si bétu ñam Alaaji Malick borom këram la woon moom ak Alaaji Malick ñetti leer ñu sëñ Mansour Si bal xaw bi sëñ Abdou Aziz Dabakh sëñ Habib Si bu mag nga ñëw fii soxna Mbàkke Awa Ñang moo gën a defar moom ñettal am moo jur maam ak sa jaxate xadi amaa soxna jaxate Ahmadou Góoreel jaxate moom ak sa jaxate nii moo jur maam Xaalima jaxate kala moo jur soxna Mbàkke Touré jaxate mu jur sëñ Adi Touré bu Faas Touré nga ñëw fii xadi amaa soxna jaxate moo jur Binta jaxate
Anta Jaxate moo bokk seen Mbàkke Touré Jaxate mu ñëwaat seen Adi Touré bu Fass Touré Ahmadou Boore Jaxate moo jur soxna Faati Jaxate mu jur maam Cissé Touré mu ñëwaat seen Adi Touré bu Fass Touré moo dañu ñi sant Touré ak Jaxate ak si ak ñan Mbàkke ak Bousso te bokk benn maam muy maam maam dañu ko def arab dañu ko def France dañu ko ndaw dañu ko ci fële mu ngi mele sëñ bi moo ne kenn ñu am bu mag bi bu ndaw bi barkeel ko mu ngi ci table bi 200 lañ koy wécc yëpp leeral am na solo kan daal maanaam tijaan ak murid daal amul waaye laa doon na wax ne ñaar ñi bokk ndey ak baay man ak sama mag ma génn naan moo ci leen ko dañ koy doon de kon war nañu ma xoolaat moom waaw mu ne sëñ Sidi Maxtaar bu mu dojee dene mu nit ñu dingat tijaan wala tijaan bu dingat ñeseen ñu mel ne ku jël pétrole sotti sa kaw boo kosee koy taal sa bopp ngay taal mooy macha allah léegi voilà dégg ngeen je pense ñu bari dégg nañ leeral yi je pense ñu bari dégg nañ leeral yi voilà ñu si biir vidéo bi ñu wax leen élèves yi ngay wala tout le temps ngay gis ñoom dañoo jógee école bu sori voilà ñëw di def seen visite voilà nee naa la maam fi nga xam ne mooy maam Daara Kamil mooy bibliothèque Cheikh Ahmadou Bamba képp koo xam ne élève nga wala képp koo xam ne maam da ngay yëngu si wàllum culture générale maanaam en arabe musabaha shaqafiya voilà maam je vous invite maam ngay ñëw fii di def say visite voilà parce que maam dina la dimbali suy bari daal dina la gën a dimbali nga xam maam ñu bari daal parce que ñii ay élèves lañ jógee école yu sori ñëw fii yéen ko gis na doon noonu asi image bi jógee école yu sori ñëw pour def seeni visite voilà maam daal ajum Tuubaa daal maam mën xaj comment dire xajut si vidéo maam fekkee ne yow daal mosoo koo fekke maam li ma lay wax daal mooy na la jaral nga jëm un jour nga xool ajum Tuubaa naka la mel voilà gi ngeen image nekk noonu maam 18 safar ñëw na la mu après tënk la ko Cheikh Abdoul Ahad Mbacké kan mooy Cheikh Abdoul Ahad Mbacké voilà yooyu yëpp ñëw na mu tënk la ko léegi bu ñëwee Cheikh Abdoul Ahad Mbacké mu ñëw wax la 18 safar lan moo ko waral ak 18 safar voilà lan lay signifier voilà loolu lépp moo naa la ko mu ñëw waxal tamit Touba la cité divine voilà loolu tam mu tekki la ko maam faram-fàccee la ko étape par étape voilà ça signifie quoi mu ñëw defaat la Porokhane la source du divine moom mu ñëw faram-fàccee la ko étape par étape léegi mu ñëwaat defal la Masaalikul Jinaan moom it mu ñëw faram-fàccee la ko naka lan mooy Masaalikul Jinaan ak maam moom daal da lay faram-fàccee lu bari daal lii daal boo ñëwee da ngay jël sa temps nga lire ko mu ñëw Baabul Muridiina Lamp Fall moom it mu wax la baat boobu lan lay teg léegi jógee leen foofu ñu ngi ñëwaat si biir voilà ñu ngi visitaat ba tey ñu ngi si biir Daara Kamil nag voilà mais nag fii nag maam fi yëpp maam bureau yëpp maam dañ ko tëj mais waxoon nañu ko si début vidéo bi ki nga xam ne dafa ñëw pour maam pour visite maam jóge dëkk pour bëgg a visite Daara Kamil total maam information yi maam boo après dina defal numéro bi boo wootee si numéro bi automatiquement dina am ku la guidé wax la naka fan ngay jaar ba ñëw mu tijji la porte yëpp nga def visite voilà léegi ba tey ñu ngi si biir Daara Kamil voilà fii yëpp voilà fii yëpp porte yi dañ ko ferme léegi nag jóge nañ Daara Kamil léegi ñu ngi fi nga xam ne moo di maanaam armeel yu njëkk voilà di ñaan ki ñi nga xam ne tëdd nañ fa yàlla suñu borom jéggal leen te yërëm leen ñuy leen waat benn message ñi nga xam ne am nañ foofu seen i mbokk voilà ñu ñëw voilà buñ mënee bayaat barab yooyu wala defaraat ko semé parce que fii bari am na yoo xam ne toj na am na yoo xam ne seen mbokk nga waaw léegi maanaam daal maam daal feebar boobu ñëwee daal da nga naan adduna jeex na
maam boo xoolee ñi nga xam ne tëdd bi maam li si gën a yéeme mooy am na ñoo xam ne maam ban si tëdd kenn xamul ñaata at la def si suuf loolu mooy mbir mu gën a yéeme voilà ñi nga xam ne daal am nañ fi seeni koo xam ne sa papa nga fa wala sa nijaay wala sa koo xam ne am nga fa mbokk daal maam li ñeen ñaan daal mooy boo toog ba mu yàgg ngay ñëw di defaraat barab ba di ko yeesalaat parce que fii kër yu bari maam kër yu bari maam xametoo ko daal voilà léegi ñu bàyyi leen ñu bàyyi leen ngeen xool ko كشاهد شاهدا بدرا بخير وفهم فكل من أنفق في مولده المشرف مالا بخير سرف ولو بقدر درهم فإنه كمن حضر يوم حنين والصبر ويوم بدر والنصر خير الورى المفهم فمن يعظم مولد نبينا باب الهدى فلا يحاسب غدا عند الحساب المفهم فكل من قد حضر مولد أفضل الورى léegi jóge nañ fa léegi Boy Pula moo nekk noonu maam di Samfal ñu déglu tur Samfalu Boy Pula bi كيف اللهم اغفر لهم وارحم لهم اللهم اغفر لهم وارحم لهم لا اله léegi Boy Pula def na Samfal bu neex ba pare léegi ñu ngi noonu ba tey si biir si cimetière yi maam daal ñuy wax di leen fàttali képp koo xam ne daal am nga fi koo xam ne am nga fi kër wala am nga fi koo xam ne maam fi la nekk nga ñëw di yeesal barab bi voilà ginnaaw bu ñu jógee foofu nag ñu dem si Babul Mouridina voilà muy barabu Cheikh Ibra Fall léegi ña ngi noonu di dem si biir ña ngi noonu dem si biir ñu ngi noonu dugg yaakaar naa fii ku yàgg dugg xam nga ko macha allah bu ngeen gisee ña ngi noonu toog ci ki nga xam ne moo di Babul Mouridina macha allah léegi yaa ngi gisoon noonu léegi jóge nañ fa léegi nag ña ngi waaj a dem fi nga xam ne moo di jullit ajuma gis ngeen ne Tuuba buy julli ajuma di waaj jot maam dëkk bi nga xam ne noonu lay mel gis ngeen voilà parking bi ku nekk voilà ak parking bi nga xam ne maam fan la lotissé pour nga gaare fa gis ngeen dong yaa ngi noonu yor seen satala pour ñi nga xam ne dañoo dox ba soon amuñu fu ñu jàppoo boo ñëwee ñoom dañuy jox nga jàpp gis ngeen macha allah ñu ngi noonu di waaja li nga xam moo di julli ajuma gis ngeen Lamfal ma ngi noonu ak taar ba yaa ngi loolu macha allah foo nekk si dëkk bu sel bi rek
maam soxol day sedd aju léegi ñu bàyyi nodd gi jàll. léegi ñu ngi noonu dem si biir jumaa ji pour waajal ajuma gi ajuma Tuubaa nag naa leer na moom boo yeexee tuuti nag moom si mbedd bi sa ngay jullee ndax féppay fees moom macha allah féppay fees. léegi julli nañ ba pare léegi nag fi ñi nga gis ne ñu tax foofu mooy ñi nga xam ne ñooy waaj di xaar foofu ak Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom dafa julli si woon. ñi nga gis ñu taxaw ñëpp Cheikh Mouhamadou Mountakha moom la ñu xaar. gis ngeen ajuma gi gars yi buñ jullee ba pare macha allah dëkk bi ni muy yàngee ni muy taaroo li Ahmadou kase ko am yéen ñi ñëpp ñu ngi dem ña ngi dem pour xool xalifa général des mourides Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yàlla fi ak loolu tànn ak gars yi ñi ñëpp ñu ngi dem pour xaar ko mu génn. gis ngeen mbooloo maa ngi noonu ñëpp génn mbokk lii mooy àjjuma ak Touba maanaam vendredi ak Touba ña ngi noonu ak boy pula ngi noonu ku ñu wax Sang Diop moom moo nekk noonu moom it si ginnaaw macha allah gis ngeen dëkk bi ni mu taaroo. léegi ña ngi nii ña ngi nii fi nga xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha xalifa général des mourides maam tël bi la war a jaar gi ngeen sécurité yi ni ñuy defaraate yoon bi pour waajal ko mu ñëw ñuy def liggéey bu am solo nag ñoom it chaque xalifa bu ñëw fii macha allah gis ngeen parking bi oto yi nin ko lootusee macha allah. léegi Cheikh Mouhamadou Mountakha mi ngi waaj ñëw léegi gars yaa ngi defaraat barrage di xoolaat sécurité bi. voilà maanaam daal ajuma Tuubaa daal loo ko waay jëndee jar na ko si janji gaag si taaru gaag macha allah. léegi xalifa baa ngi noonu di ñëw ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké xalifa général des mourides macha allah mi ngi noonu di waaj a ñëw. ngeen mbooloo mépp taxaw nañ di xaar Cheikh Mouhamadul Mountakha ngir mu jàll ba pare. léegi muy waaj ñëw gis ngeen oto police ba départ na al Mountakha mi ngi waaj ñëw. al Mountakha Cheikh Mouhamadul Mountakha ma ngi noonu di waaj ñëw moo nekk si oto bi nga xam ne moo di oto bu yaañ bu taar bi oto boobu bu noir boobu si ginnaaw macha allah Cheikh Mouhamadul Mountakha ma ngi noonu Cheikh Mouhamadul Mountakha ma ngi noonu Mbàkke yàgg fi lool tànd ak wér ko Mbàkke yàgg fi lool tànd ak wér. Cheikh Mouhamadul Mountakha ma ngi noonu di waay ma ngi noonu di rob julli na ajuma ba pare ma ngi noonu di ñibbaat fi nga xam moo di Daaru Minam macha allah. gis ngeen mbooloo mi ni ñuy dawee topp ko mbokk lii dafa sedd xol maam daal ajjuma ak Tuubaa daal li ñu naan jar na dox ba sa daal dagg wala jar na jënd daal weñ dox ko ba daalee xar ajjuma ak Tuubaa jar na ko macha allah. ñu ngi noonu di retourner waat pour ñibbi ñu ngi noonu si yoon bi mais nag yoon bi nag heure bi circulation bi dafay xat ba nga xam ne kenn mun la wax daal nag lañ koy lijjantee. ajuma si heure bi yoon bi dafay xat lool mais ña ngi noonu di tourner waat pour ñibbi macha allah. mbokki daal kon li leen man di leen koy wax daal
mooy àjjuma Touba fii si Touba si 13h Touba lu ko waay jënde jar na ko bokk ñu ngi noonu di waajee ñibbi voilà ñu ngi noonu léegi ñu egg soto ba di leen joxaat rendez-vous ak dig daje si beneen àjjuma Touba daa ngeen jëf